Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi vidéo bii de Facebook laa ko gis benn tijaan moom moo ciy wax après ñu jël photo Oustaz Omar Sall collage ko ci ba pare nag def ko croix. dafa am nag lu ma bëgg a def benn jàngat laataa maa teg vidéo bi. gis nga suufiyanke yi léeg-léeg dañuy faral di wax naan lan moo tax ngeen di croix suñu photo sëriñ si wala maandu leen ak yu demee noonu mais yéen lii nii yéen a ko def te ñaata ay vidéo docteur Ahmad Lo Cheikh Ibrahim Khalil Lo Oustaz Omar Sall keneen ak keneen Mohamed Ibn Abdul Wahab ngeen di croix léeg-léeg sax ngeen def leen seen kanam ay mbaam xuux wala golo wala genre lu nekk yéen ngeen koy def ba pare léegi boo leen jógee ne bàyyi leen ñun suñu photo sëriñ si maandu leen ak yu demee noonu wala yéen rek yéen ay sénégalais wala yéen a am droit def lu leen neex ci réseaux sociaux yi tasaare seen caaxaan tooñ nit ñi provoqué nit ñi tooñ yàlla tooñ yonent bi tooñ diine ba pare ngeen ne yéen kenn du leen dénoncé ba pare kenn du leen croix. dafa am fan yi passé benn waay boo xamante ni mi ngi woon groupe Daaru Sunna ci YouTube bi la commentaire ba ma dugal ko ci groupe bi ñu ngi koy wax Mamadou Seck xam naa dina ma dégg mais Mamadou Seck maa ngi lay ziar dama ne woon du ma def vidéo bi waaye foog ma def ko rek pour wan nit ñi seen tappale yi nga xamante moom ngeen nekkee. dafa dugg ci groupe bi yàgg na fa nag mu jékki-jékki envoyé message di menace ne bu ma ñibbisee Sénégal yow Abou Jamil yow ak Oustaz Alpha ak Younous Ndiaye dinaa leen rey jaral na ma sax ma tëddi kasoog nangam audio yaa ngi fi mi ngi ma denc sama Telegram. waaye finalement mujj na jéggalu génnaat na ci la mu waxoon ak yu demee noonu. dafa am lu am solo lu ma ko wax dama ne ko mais yow ndax dooy gis ay nit ñoo xamante ne ay sufiyanke lañ seen chaîne YouTube yi di croix suñu oustaz yi ak di leen soppi mbaam xuux ak yeneen image yu ñaaw. mu ne ma dama koy gis kay ma ne ko léegi ndax ñun dafa tax ñu wax leen dara wala ñu menacé leen comme yow ni ngay def. mu ne non tàmbalee jéggalu ak yu demee noonu. ma ne ko man sama jëm bopp man bëgg naa sax bàyyi yooyu noonu mooy lan di croix seen sëriñ seeg yu demee noonu bëgg naa ko bàyyi mais des fois lii tax sax duma ko bàyyi wala lii tax li may pousser pour ma koy def mooy yéen day mel ni que ne yéen doo ngay ay sénégalais yéen doo nga am droit def lu leen neex ci suñu ustaas yi. ma wax ko image yi nga xamante ni yu ñaaw yi may gis yëpp yi ngeen di def ne ko yooyu nag moom mooy tax ma ne man tamit dama koy def ak tam le fait que ngeen tooñ Oustaz Omar Sall ba pare ngeen porté ko plainte au lieu que ngeen tontu ko ci xam-xam tontu woo leen ko ci xam-xam ngeen porté ko plainte yooyu noonu moom mooy tax ñuy révolté wu pour wan leen ne leen nekkul leen yéen kese ay sénégalais yéen sañ-sañ bi ngeen am ñun am nañ sañ-sañ boobu noonu. moo ko waxee mu xam ne li ma wax dëgg la. mu ne moom rafetluwul sax ñooñu di def loolu ak ñu demee noonu léegi nag nañ teg sufiyanke bii nii ñu xool ndax li ñu bind ci titre bi moo am wala amul ndax dañoo bind les vérités de Oustaz Abdoul Aziz Doucouré ba pare na jërëjëf ñu xool ndax am li muy wax dëgg la wala du dëgg ndax dëgg moom mi ngi jógee suñu borom yàlla mu ne alxaqu min rabbikum dëgg ci sa borom la jóge. waaw léegi nañu xool ba xam li muy wax dëgg la wala du dëgg nañ ñëw. Sénégal dañuy ñëw fekk fu tabax buñ tabax pare kenn raaxagu ko ñu bëgg ko peinture mais am nga lu la doy sëkk da ngaa war a yow lu xaraam rek la fi da ngay xeex bidaa sunna nga fi bëgg a installé mais xanaa bala ngaa dem ci xeex ci bidaa xeex sunna li xaraam nga jëlee ko fi mais yow li xaraam a ngi nii sa buntu kër mënoo ci dara mooy. yaa ngi tase jigéen muy jaay boppam yooyu yëpp boo ko dajalee ba pare nga teg ne mais musique a gën a xaraam lépp musique a gën a xaraam lépp te fa nga maanaam fa nga ko doon kaase yaa ngi koy dégg mais am nga loo kaas bu dee loolu rek bu fekkee yàllaa la ñor mais xam nga
tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane la Abdul Mutalib waxoon Abraha moom laa ciy wax ba Abraha nee ko wàcce nga sa bopp lu tax laajoo ma samay kaaba gi ma nar a toji te say maam ak say baay di ci tedd nga may laaj say gileem dañu ko lil bayti rabbun sawfa yaxfuzuhu azima qawmika laa abghi siwa ni'ami ni ko dañu ko gis nga néeg bi fulla ji ma am bay jël si samay gileem borom néeg bi ma fulla ni ma amee fayday jël sama alal noonu la amee fayday sàmm néegam mais tariqa bi dox naa la ci jël benn ni la dulu kenn moom ci yàlla la jóge yonent sallallahu alayhi wa sallam jox ko Cheikh Seydi Ahmad Tidiane léegi nag silsila boobu yow kay boo ko fi bëggee jëlee neen li fi yàlla wàcce ba alamin waaw mbokk yi def naa ñu ñoo ko Sénégal dégloondoo dañuy ñëw fekk tabax buñ tabax pare kenn raaxagu ko ñu bëgg ko peinture may ñu rek waaw mbokk yi def naa ñu ñoo ko dégloondoo li mu fi wax nii ban aaya la fi wax wala ban xadis la fi wax nee naa leen dëgg ci sa borom la jóge mais dëgg boo koy wax da nga war a wax yàlla nee na wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tarixa bi nga ne ci yàlla la jóge lan mooy firnde bi wala waxu si Ahmad Tidiane moom mooy seen firnde loolu nekkul firnde wax nañ leen ba tàyyi waxu doomu aadama du firnde waxu yàlla moom mooy firnde ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy firnde waxu nit kenn du ko tegtaloo waaye waxu yàlla la ñuy tegtaloo ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam beneen bi mooy mi ngi wax naan nit ki balaa ngay ñëw di wax ci bidaa ay yu demee noonu nee na nga wax ci musique yeeg njaaloo yeeg yu demee noonu mais yooyu yëpp musiciens yi ñooñu ay lan lañ ay sufiyanke lañ ay nitu tarixa lañ seen sëriñ si bërki démb lañ leen tegal fi benn vidéo boo xamante ni seen xalif général bi yéen ñii yow mii di wax mooy xalif général Serigne Mbaye Sy muy wax mu naan way Youssou Ndour boobu moo koy daaneel mooy dappe moom moo ko wax waaw kooku moom moo dooleel musique en tant que xalif général nga toog ci digg gàmmu waxoo yàlla nee na yonent bi nee na xaraamaloo musique waaye nga naan wayu Youssou Ndour boobu moo may daaneel allahu akbar ba pare wax na fi feneen mu ne moom bu neexoon baat musicien lay doon waykat lay doon allahu akbar yeneen yi ngi fi lim yëpp yéen a koy def yéen nitu tarixa yi beneen bi mooy xanaa xamoo ne nit ki nga tere ko bidaa moom moo gën sax nga tere ko lii di musique ak ay cagatoog ak yeneen parce que lan la gis nga koo xamante ni day mooy yàlla di musique di jaay boppam ak yeneen yëpp kooku xam na ne ci mooy yàlla nekk au plus tard mën naa tuub waaye koo xamante ni ci ay bidaa nga nekk kooku naka lay tuubee saaxib bidaa laa yatub li gën a bari mooy nitu bidaa du tuub parce que day jàpp ne ci jaamu yàlla la nekk te iblis nitu bidaa moom moo ko gënal koo xamante ni day mooy yàlla parce que xam na ne kii mooy yàlla moom ci conscience am mi ngi yedd boppam ndax fan yee passé yàgg na dégg naa Wally Seck muy wax mu ne moom foogoon na ne sax bu nuyoo Sëñ Muntaxa du ko fay ak yu demee noonu ndax yi muy def musique beeg way beeg yu demee noonu ñoom xam nañ ko ñoom ñuy def lu bon ñooñu ñoom xam nañ ne li ñu nekkee baaxul waaye yéen seen bidaa gi ngeen nekk jàppoole ne lu baax lu bon la te pourtant lu bon la loo xamante ni day sànq nit parce que da nga fee bàyyi li fi yonent bi indi nga dem topp li keneen di indi te yàlla toppaloowuñu kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkoon ne sax nit ki da nga koy topp ci kaw dëgg waaye si Ahmad Tidiane li mu fi indi du dëgg parce que dafa wax ne yonent bi moom moo ko feeñu jox ko wirdu salaatul faatix ba pare mu def ci ay ngëneel yoo xamante ni yu ëpp doole sax alxuraanul karim léegi nag loolu ndax dañ ko war a gëm wala dañu war a gëm li yàlla wax ne alxuraan mooy kalaamullah mooy waxu yàlla te yonent bi nee na alxuraan alif rek boo ko jàngee wala laam wala miim benn xaraf rek boo ko jàngee am nga fukki tiyaaba bu fekkee da ngaa wax alif laam miim nga xamante ni ñetti xaraf la am nga fanweeri tiyaaba ñun loolu lañu gëm waaye gëmuñu waxu si Ahmad Tidiane
te boo gëmee waxu Cheikh Ahmad Tidiane weddi nga waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam te ku weddi waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy weddi nga yàlla ndax yàlla moom moo ne képp ko topp yonente bi topp nga ma waaw képp ku topp yonente bi topp nga ma te yàlla moom moo garanti waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wa maa yantiqu anil hawaa du wax ci bànneexu bakkanam keneen ku dul moom day wax ci bànneexu bakkanam waxoon naa fi nag sufiyanke yi li leen di yóbbee seen bidaa yi ñuy sos ak seen mbir yi ñuy sos ay mbir yu bari la ma limaloon leen ci ñaar te ñaar yu neen dee ko xool lu ci bari moom moo réeral sufiyanke yi nga xamante ni dañuy dugg ay xalwa léeg-léeg duñu lekk ndax dafa bokk ci tasawuf nee nañu aljuu moom mooy xiif tàggat sa bakkan ba nga xamante ni yow dooy lekk lu bari di nangoo xiif ak yu demee noonu te loolu day tax ngay déliré xiif ku metti dugg xalwa daanaka doo lekk dara yore sa kurus su yàggee da ngay déliré mooy xale yi nga xamante ni ñooy dugg ci biir gaal yi rek nga xamante ni dañuy toll fenn foo xam ne xiif boo xamante ni dootuñu ànd ak seen xel nekk noonu tamit bokk na ci yeneen yi nga xamante ni moom mooy yóbbi sufiyanke seen façon wax yi mooy ñàkk a nelaw di sermoné koo xamante ni loolu étudiants yi xam nañ ko des fois nga gis koo xamante ni dafa topp ci jàng bi guddeeg bëccëg di jàng du nelaw day jékki-jékki rek sermoné bu ñu ko yóbboo hôpital mu nelaw ay quelques fan rek mu jékki-jékki àndaat ak sagoom loolu tam day dal sufiyanke yi xamante ni dañ lay jox benn wérdu boo xamante ni dañ ciy nekk pendant 2 jours 3 jours pour mu jeex doo tala nelaw yooyu noonu moom mooy tax ay jinne yoo lay feeñ da ngay sermoné yàlla ñu yàlla musal ci réer beneen bi tam mooy wéet xanaa xamoo ne wéet ak tam di tudd ay turu jinne boo may tur rek jinne fekk la foofu noonu waaw nga foog ne sa borom la fekk ne yow seytaane moom moo la feeñ foofu waaw kon daal ñii moom ay waxi caaxaan rek la ñuy wax yàlla ñu yàlla musal ci réer